dañ ciy ànd loolu ñun duñ ci ànd parce que ñun dañuy ànd ci li nga xam ne moom la réew mi santaane moom la suñ pays ratifié donc képp ku ñu demandé pour nga war a def test yi da nga war a dem obéir comme niñ ko waxee du ñu tàggu kenn buñ ko soxlaa te heure bu leen neex dañu ñëw ci yow loolu moo ñu dugal ci cité bi ñu koy condamné pour que bépp acteur boo xam ne dafa nekk ci làmb ñu war la teg ci test yooyu nga soumettre sinon daan yu mel nii mën na la teg dinañu continuer sensibilisation bi waxtaan bi ak acteurs yi pour que ñu nangu surtout ci côté boobu mooy fàttali ne du CNG moo teg daan Siteu ak Max Mbergane du ministère des sports moo teg daan Siteu ak Max Mbergane mais agence bi nga xam ne dafa autonome nga xam ne réew yi nga xam ne ñoo wër fii ma lim nii yëpp ñoo ci tënku pour sport boobu ñoom ñoo gis ne seen texte yi dañ ko jalgati ñu yëkkati ay daan teg ko ci kaw Siteu ak Max Mbergane lii mooy li nga xam ne bëggoon naa ko gën a leeral mais en attendant presse bi yëpp ñu ngi laajte ndax combat bi dina am wala du am mais ñun dañu nekk ci liggéey boo xam ni ay avocat la ñuy jël pas pour défendre un lutteur parce que képp kuy jalgati rek duñ la défendre mais pour que ñu am comme délai yi ñu waxoon appel weesu na jël nañ ay avocat pour waxtaan ak ñoom xool yan voies et moyens lañ mën a am pour li nga xam ne mooy bés boobu buñ ko mënee muccal loolu ñu ngi ci te di ñaan yéen ñi communiquer ñu organiser seen communication parce que li ñuy defar am na nu ngeen di communiquer da ngeen koy yàq te xam naa ne yéen ñëpp bëgg ngeen combat bi am Sénégal àddina bi yëpp bëgg nañ combat bi am mais ci kaw ñu xool communication bi nga xam ne moom la ñuy def kenn mënul forcer agence bi ne par force nga bàyyi ko parce que ñoom dañu nekk ci texte dañu nekk ci li nga xam ne ci yoon la ñu nekk ci yoon boobu ñu nekk ñun dañ leen koy jàppale néanmoins jël nañ ci ay avocats yoo xam ne dinañu teg ci yoon te ñu ngi ci depuis boobu ba léegi on n'a pas communiqué mais ñu ngi ci pour ñu won ñu yan yoon lañ mën a def pour am ay mesures conservatoires ne serait-ce que pour bés bi rëcc moom ñu mën a xool peut-être investissement bi nga xam ne ay nit def nañ ko ci lamb ji mu di mbër yi nga xam ne ñooy bëri ci lamb jooju liñ ci investir ci xaalis liñ ci def parce que du ñàkk lii yëpp xëy na ñàkk a xam moo ko indi mais ñàkk a xam nag pour ñi xam dañu war a xamal ñi xamul jàpp ne affaire bi nekkul xët-xët moo koy indi nekkul dama war a taxawee nii parce que lamb laay défendre mais sa doom bu juumee da nga koy war ne da nga juum léegi nag nañu seet ban buntu lañ mën a def pour que njuumte boobu wala daan boobu ñu am porox ndolu bu tax xëy na ñu muccal suñuy doom wala ñeneen